N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web TV du Sénégal. Salam alaikum mbok internet yi nga xamne yeen ngi ci Yes Dakar champion bi ngeen Dakar lol mom moy Boy Nya nuyu nañ la waaw père ma lay jaar ma lay fay bu baax ma lay nuyu Sénégal nuyu monde entier yépp di nuyu wa keur Cheikh Sallu di nuyu wa keur Cheikh Abdou Mamadou Ba di nuyu wa keur Seyd Afio Bakay mo Seyd Fallou di nuyu wa keur Seyd Abdou Karim di nuyu kilifa Tida kilifa Ade yépp mbeur nga yexi tay li nga fi nga xamne moy Sénégal ñu gis wa Pekin akhlu lamb ñeu fekk ci la fi nga xamne moy aéroport and ak yow ba sa kër mbéd mi yépp fess déllu wa quartier bi génn wa Pekin génn loolu la lay def ci yow wa loolu mo di contane père motivation la rek motivation surtout de motivation da fa ka ñu ñew fi ñu dëkk yépp génn ñew terre ay wone rek ñun ki na am considération ci wone taw ñu wone ñu gëna liggéey luy defal ñu ko xépp liggéey bu baax def ful def faire ak jom ñaan suñu bom defal ñu ndam inshallah mbeur ñu gis nak ñew bi nga ñew ñu ne japp nañ date le 13 mbeur est ce que paranga yow mi mo gis ni est ce que par le 13 mo sori 13 dama sori so sa ñon kan ngay jakkanto ak waaji nga gis mbeur bu paré mbeur ko gis dédé mbeur du paré xol ngam yow xol na la kay ah kon baana nañ dawal té ñun dañuy liggéey ci dé paré gu dañu ñëpp liggéey ko ne liggéey mais est ce que xol la ni rek doyna wa motax man la dañuy ñëpp ko ne liggéey mbeur est ce que xam nga la de guerre dafa door batika mu daam no la champion est ce que xam nga dafa xex ak ki nga xamne moy nees xex bu metti danko champion est ce que xam nga digeunte ak Ama Sène rag nañ 40 minutes champion mbeur nga jël mais ñi ngi lim yépp nak waaw ñoy ay champion lañ dé mais limo ko boña ba lé no damay ñew parce que tu ngone du tew ñuy nat ci euk lolu yagatul le 13 lay lèr ñepp ne ki nga xamne mom moy la dégué da ngay na jakarlo mune la ci kanamu aduna bi yop dina la duma lolu bu ko deugere mom lamb dina neex parce que lolu lañ soxla ci lamb ñu xex beure jëflante lolu ñepp di xaar bu ko deugere mo deugal ko rek inshallah lamb ju neex lañu beure ma deg nga ne la de guerre bo signé ñepp ne tay nga ray nit mais bo ñëwé da ngay samp taxaw tek bara lolu am lutax nga wax lolu la nga gis ci mom motax gaay nga gis ci mom da na xam nga yépp wax la wax na ñu tolli wax bu jëf bu ñëwé wax day dem to xaar da jëf mo def yaay deg ci geew bi wax bu ko du fa may ndam jëf mo fa may ndam ñu ñuy ci waccay baawu dara nak ñu wacc ko da yépp ñu wax mu wacc ak ay mbokam ñu wacc ak wa Pekin ak suñu ay nit suñu ay xel suñu ay doomu nday ñaan suñu bam defal ñu ndam inshallah mbeur di wax 100% Pekin bi lo leen di wax xam nga barki dembu fekku la fi Ama Sène wa Pekin dañ ko yobbu fele café gi tuddé ko fa fi nga xamné moy place bi fofu ñu gis mbeuru Pekin yépp téw fa mu lim la wo la wo ama balde né nañ leen and doon ben Pekin suñu Pekin la lool noko jàng lool mom lu rafet la ama mom moy mag yi moy suñu mag yi ñepp ñu ngi ci ginaaw ñay dé ñoo ñu ñew ñom ama ñew gaay ñew ñom jall ñom sokk man ma tu ma ngi seen ginaaw wa ñu leen di ñaanal jamm lool ñu def lu rafet la considération lañ def ama champion def la lu nek war nañ ko defal leneen lu raw lool sax inshallah gis nañ ko de loin ñu koy féliciter ci loolu xam nga di nalan bolu pigi di jamm sokk muy jige ci victoire ñu koy féliciter ñeneen yi nga xamanteni amagul combat ama ñu koy ñaanal combat am taxaw mu am ndam ñepp ne ci jamm daal inshallah ñu ne ci jamm inshallah boy ñaa la ngay dik wa Pekin le 13 wa di wax ñu ñew estade bi comme ni koy waxe dañuy ñam nak du estade bi go bam fess def ambiance bu yoyep jexé di def la fay mais dañu déggone ci sa vocabulaire gaay di wax nan bu jexé jexna trop mais déggatuma bu jexé jexna lan mo xew lan bu jexé jexna dama genn gaay ab djol ko mu neex ñep légui na may ci loxo gaay mais ci ruxu moy lan lool mom lool la ko mala mbeur ci ta ngaram ñel na di contane xam nga contane di remercier sama gaay mandat Wali, c'est un frère à moi, on était là-bas ensemble, on a bossé ensemble, c'est un grand frère. Je dis merci beaucoup à Wali, à tout le monde, merci beaucoup à mes frères, à mes amis, merci beaucoup à tout le monde. Qu'est-ce que tu as à dire? Wali, qu'est-ce que tu as à dire? Par rapport à quoi? Par rapport,
par rapport à la préparation de Boyan. Très grosse préparation. Avant? Beaucoup d'heures de travail. Qu'est-ce que vous nous promettez? France. Vous nous promettez quoi? La lutte? Victoire, Inch'Allah. La lutte ou bien la bagarre? La bagarre. Pourquoi? Pourquoi Parce la bagarre? Boyan, il est prêt. 13 juillet, c'est trop loin. Ah bon? Il est prêt. Il s'entraîne avec des très grands champions. Mboko internaute ici Yes Dakar ko ngeen deg moy Wally néna mbeur ay champion yu mag l'entraîneur Fritello Fritello du quoi Hayat Abdel Malik Abdel Malik champion inchallah inchallah. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne YouTube Yes Dakar, la première web TV du Sénégal.